نفسي وديني سمالي والبلاد ومسكني لك وديعة الأباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. télé bi ñuy wax Bës Média TV ki ko yor di turandoo Serigne Bissar jaamu Serigne Touba ñu koy wax Bassirou Mboup ñu ngi leen nuyu baax a baax di la sant baax di la gërëm te wax bisimilah dalal ak jàmm xam ne fii nga ñëw sa kër la fii këru taalibe la muy kër Serigne Bissar jaamu Serigne Touba ndax Serigne Bissar jaamu Serigne Touba nit la woon koo xam ne kii ñëpp la ubbi doon ay buntam képp ku ñëw rek tey ab jullit di wax ashadu an laa ilaaha illallah di taalibe Serigne Touba ubbi na la buntam def la ne boppam loolu moom la doon dund. Serigne bi xamee wutoon wolof xamee wutoon pël xamee wutoon séeréer xamee wutoon tukkulóor ñëpp la boole woon uuf ñëpp la boole woon yemale ak boppam ñëpp la boole woon yemale ak njabootam moom noonu la nekkee woon doon koo xam ne kii taalibe Serigne Touba la woon boo xam ne yemale wutoon Serigne Touba ak dara léppam da koo jëloon joxoon ko Serigne Touba joxoon Serigne Touba takk musta amum xëy musta amum ngont musta am suba musta am ngoon musta am guddi musta am bëccëg léppam daal ni Serigne Touba ni ko Serigne Touba joxe woon yonent bi moom léppam noonu la ko joxe woon Serigne Touba. loolu nag ca la mas a nekk di dund ba ne ko fi suñu borom jëlee loolu it ci la yar ak njabootam gépp nag muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy taalibe ñëpp ci la leen yar képp kum yar daal ak képp kum jaxasool yoon boobu mu jaaroon yoon wee ci la teg ba tax na njaboot gépp ñu ngi tënku ci loolee mu nekkoon ci lañ tënku ci lañ fas yéene di saxet incha allahu taala doon ay taalibe Serigne Touba soxlawuñ dara bëgguñu dara wutuñu dara sakkuñ dara loolu jaar fa suñu waajur tedd ba jaaroon muy Serigne Bissar jaamu Serigne Touba ay tànkam rek lañ fas yéene jaar doon taalibe Serigne Touba xàqan doon ay murid saadix jël suñu lépp joxaat ko Serigne Touba. noonu mu nekk woon daal noonu lañ fas yéene nekk di ci soññu taalibe yëpp nag képp koo xam ne ab jullit nga di taalibe Serigne Touba rawatina ngay taalibe Cheikh Bissar jaamu Serigne Touba ñoo ngi lay soññ ko jaar ci yoon woowee jël sa lépp joxaat ko Serigne Touba jël sa lépp delluwaat ko Serigne Touba bañ a am looy bëgg bañ a am looy soxla sa bëgg-bëgg bépp ak sa soxla yëpp di Serigne Touba. Serigne bi noonu la nekkee woon lépp lu mos a am jox na ko Serigne Touba lépp lu mos a jur jox na ko Serigne Touba daana wax naan. du ma leen fi bàyyil dara ndax wërsëg bi ma yàlla jox def naa ko ñetti xaaj lii fajoon naa ko di jox naa ko jaamu yàlla yi di jox naa ko Serigne Touba loolee moom ci la doon dund. Serigne bu fekkoon kuy dajal alal la wala ku soxla mbir adduna dara la Serigne bi kon dana fi bàyyi loo xam ne dana jaaxal ñëpp waaye musta dajale alal musta bëgg adduna musta soxla adduna bëgg-bëggam yëpp daal Serigne Touba rek la woon. kon nag loolee ñoo ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk taalib yëpp ñu tënku ca jël suñu lépp rek jëblaat ko Serigne Touba. télé bi nga xam ne yaa ko moom te di ci def lu baax di ci fas yéene liggéeyal Serigne Touba di ci fas yéene liggéeyal jaamu yàlla télé bi yal na ko yàlla barkeel ba mu jul ay télé fépp foo xam ne bëgg nga mu àgg fa rek yàlla na ko fa yàlla àggale ci kàttanu yàlla ak yorante bi ak baaxub Serigne Touba. màggal gi nga xam ne moom lañu màggal muy 2020 te seeg bisub talaata nga xam ne wax nañu Serigne Touba bis bi mu njëkkee màggal si njaareem bis boobu bisub talaata la tombé doon kon màggal gi am na tawfeex ju rëy kon nag ñu ñaan si yàlla yonente bi ñaan si barkeb Serigne Touba yàlla nangul ñu lépp luñ ci jaamu yàlla lépp luñ ci jàng alxuraan lépp luñ ci jàng xasaay lépp luñ tudd salaatu ala nabi yàlla nangu ko ci kàttanu Serigne Touba te jotale ko ci Serigne Touba mu teg ko ci loxo yonente bi mu tegal ko ci loxo suñu borom ndax kat bis la boo xam nee na képp koo xam ne sa mbég bu di kenn mu ci sant yàlla kon nag dañoo fas yéene rek Serigne Touba ci loolee mënuñu sant di ko sant la yàlla loolee ci lañ nekk kon nag yàlla nañ ci dajee am ngërëmal Serigne Touba ñun ñëpp yàlla mi nga xam moo yor dimbal yàlla na yàlla boo dimbali boo leen dimbali boo leen jërit ci barkeb Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan si Ahmadul Muntaxa suñu borom bàyyi ko fi ba lépp lu maal Serigne Touba ñu ànd ko moom ak mboolem yokk Serigne Touba yëpp di ñaanal si Ahmadul Basir jaamu borom Touba mi nga xam ne mu ngi toog ci saalam suñu doon yokk ay leeram ak leeram yi ko jiitu yëpp ñoo ngi leen ñaan suñu borom
ba leen àjjana ko dugg si ci barke sura abadan di ñaanal nag Cheikh Abdoul Moustapha Sarr mi nga xam ne moo ko leen fi wóotu sama borom ba bàyyi ko fi ba lépp loo xam ne li jaamu borom Tuubaa yéenoon na ko liggéey te ay magam jaar ko lépp yàlla na egg si loxoom ci barke sura lan abadan sant nañ ko bu baax am nañ ci moom yaakaar ndax nangu naa jaamu yàlla nangu naa dimbali kon na nga koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di sant ay rakam lépp loo xam ne li jaamu Sëriñ Tuubaa naaloon na ko yàlla na ko eggal ànd ko kerekam ak bëggataal bi ci barkeb sura lan abadan sant nañ ko bu baax màggal gi nga xam ne nag moom la njëkk a màggal muy màggalu 2020 yàlla na ko màggal juróom fukki màggal ci kanam te nu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko noo ngi ñaan sa borom may ko wér may ko kattan ba lépp loo xam ne li naan na ko yéene ko liggéeyal baayam sa borom bu may ko mu def ko na mu ko bëggee ndax seere nan baayam sant bu baax gërëm ko kon noo koy sant bu baax di ko ñaan sa borom lafal ko cat ci barkeb Sëriñ Tuubaa di ñaanal taalib yi nga xam ne ñoo ànd ak moom te àndoon ak waay juróom yi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew yëpp na nga leen di ñaanal sa borom may leen kattan ñu ànd laxasay topp ci gannaawam jàppale ko ba liggéey jàmm bu taw bi ci loxoom ci barkeb Sëriñ Tuubaa sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko ñoo ngi ñaan suñu borom boole ñu sax jëm déwén te màggal gi yàlla na ko Cheikh Abdoul Moustapha màggal juróom fukki màggal ci kanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh ñi saal bi maa ngi nuyu sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moo fay jëmi si Cheikh Abdoul Sarr jàmm suñu wax tey maa ngi nuyu waa saal bi ñu ñëpp di soyo nuyu waa kër gi di nuyu waa màggal ñëpp sa borom màggal si jàmm yàlla jellu si jàmm yàlla fekk ci barke Sëñ Tuubaa barke sëñ Muntaxa jàmm Sëñ Tuubaa nag sëñ Bésoo jàmm Sëñ Tuubaa nag lu bëree bëri xam naa ko ci loo xam ne mun ma ko wax ci benn jataay waaye li ma ci xam daal ab taalibe la woon ku nangal Sëñ Tuubaa la te taalibe yëkk doo nga la moom mën a ànd tam ku du tal mën a ànd ak moom ndax lim daa doxee moom ku dox wu na moo doo ànd ak moom ndax lim daa doxee mooy lépp loo xam ne lii am na ko Sëñ Tuubaa ko moom ba tax na ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa ku ne xam nga sëñ Bésoo Sarr jàmm Sëñ Tuubaa ci sa kër xam nga ay ndawam ci sa kër ndax ay dañuy mel ne xor ndoom boo xam ne daa gis dugub du rañ ci denc Sëñ Bésoo Sarr noonu la meloon te daa wax loo am jox Sëñ Tuubaa mu dencal la ko ndax lii nga gis ni kër gi mel ni ak këram yëpp day kër goo mën a dugg mënoon naa doon ay étage say waaye nii kër yi mel lépp lu ko yàlla bénéficié la waaye lu mas am jox na ko Sëñ Tuubaa ku fi nekk Sëñ Tuubaa la dale ca Baye Sëñ Sarr nag ba fi Sëñ Tuubaa ba fi Baye Sëñ Sarr nekk waajuram nag Baye Sëñ Sarr la defoon mooy sëriñam ba lu mas a am moom la ko jox waajuram wu jigéen tam soxna say Jóob lu ma sam joxoon na ko Baye Sëñ Sarr waaye Baye Sëñ Sarr da ko ne waxtu boobu gisatul ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek na nga ko def muy Sëñ Tuubaa ba nga xam ne yàlla dogal na waajuram Baye Sëñ Sarr jóge fi fekk Sëñ Abdou Lahad moo daan ne dan na Sëñ Abdou Lahad ba ñëpp xamoon nañ diggante Sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Bésoo Sarr jàmm Sëñ Tuubaa ba mu dee Sëñ Abdou Lahad bu ma saa tàngal attaaya tokkusaan kër Sëñ Bésoo Sarr jàmm Sëñ la koy tàngale si ba nga xam ne yàlla dogal na gis sëñ fekk na boobu itam bi mu def Sëñ Abdou Lahad noonu amoon na waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp ndax fekk na amoon na Sëñ Saliou Mbacke ca lu jiitu loola bu nekkul xalifa ba tax bi mu nekk xalifa gëntaloon na ko mu nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ca Mbuur ba mu ko waxee itam sëñ Bass wax na ko gën naa nga nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf de waaye bu keroogee bu ma ubbu moo tax bu ma saa yónnee ñu ne ndaw Sëñ Bésoo Sarr ñëw na fu mu mën dana ubbi bañ àgg ci moom bañ àgg ci moom ba mu ko nee danaa gént nga nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ca Mbuur ak keroog bi ko Sëñ Saliou nekkee keroog ba mu ko nettali ma ko Sëñ Saliou maa ngi moom a ànd maa ngi toog mu Sëñ Saliou na ko ba ma ko waxee léegi de fanweeri at la ba ma ko mujjee wax da nga nekk xalifa Sëñ Tuubaa ci kaw suuf fanweeri at la ak juróom benn ci ren keroog la ñaanu Sëñ Abdou Khadir keroog Sëñ Saliou nekk xalifa Sëñ Tuubaa te Sëñ Bésoo Sarr waxoon na ko muy fanweeri at ak juróom benn mu doo nekk xalifa Sëñ Tuubaa fekkoon na itam sëñ Muntaxa sëñ Murtala itam àndoon ak moom ba nga xam ne jàppoon na ne kooku gis nga jàppoon sëñ Murtala doo ngay sëriñam ndax ma sama nett yoonu anamu dem Daaru Wanaar nee na dañoo fanaanee toote ba àgg ci këru Bàmba rek keroog ci lañ fanaan moog sëñ Murtala ànd te boolu yàgg na nett la ma ànd ak Sëñ Saliou jóge Kees ñëw Touba boobu yoon wi kenn gësatuwu na ko nee na keroog ñëw nañ ba Kayre gi ci gannaaw Xombal nee na essence bi jeex nee na te maay kondir maay wàqe essence bi jeex nee na ma ñëw Xombal taaliba Baye Sëñ Sarr bu sant Cuun
naa ñëw mu jël ko xandi essence xandi weñ yooyu daa def essence de ñaar kulle la ko jëndal luy aw fas teg ko ñoom oof ko ñëwaat kay rek ci gannaaw xombal nee na ma sol ko ci oto bi te nee na oto bi maag sëñ Saliou ak kenn te nee na ba mu la ñëw ci xaalis lépp bañ ko dajalee juróom-ñaar dërëm la nee na may kóolli di wàqe ba oto bi cangee damay waaj wàqe demaat nee na te tukkusaan ak si Touba foofu jaar na fii ak sëñ Saliou te ba mu daara def xalifa fekkoon ne sëñ Bassirou Mbacké mi ngi ko tuddee itam sëñ Bassirou Mbacké mujj na àgg ci mu nanguta dem fenn te sëñ Bassirou Sarr moo conduire oto bi bu bëgg a masa bëgg a dem yónnee ci bàyyi signal nu ko al Bassirou fekk sëñ Bass jàpp wala bàyyi signal soxla ko sëñ Bassirou day yebbi ba sëñ Bassirou Sarr mën a dem mu doon ànd ak moom dem mbirum liggéey nag di joxe moom ci la ma tàmbale woon ci wax ji mooy lu ma sam jox na ko ndax nekk nan bi mu tàmbalee bay toolam musta mos mbayam bi mu koy jox bàyyi sëñ Sarr ba gisatu ko itam mbay mu bay jox na ki fa nekkal sëñ Touba bañ masaa bay dugub lu dugub ji bari ñi ko doon bay duñ ko mos waa kër gi duñ ko mos buñ ko bojjee da koy def ci buntu kër dugg ci kër gi camion naar ku ñuy wax naar ña mu dëkk njaarim yoon camion moom lay jël si mu jët ko sëñ Touba gerte gi bu ko jaayee xaalis bi ci mosuwaar bi la koy def ko ci oto bi dugg ndax xaalisu gerteem liggéey mosu dugg këram mosu dugg poosam dugub mosu dugg këram waa ñi koy mën mosuñ koo mos suukar koor si biñ daan laaje bay àgg ci andi ñett téeméer bëri suukar na man daanaa ci ànd waaye mosuñ cee attaaya mosuñ cee tàngal café lañ ko fay bàyyi lu ko nit taalibe yi jot ko fay bàyyi dem jënd ci poosam ñu tàngale ko attaaya mbaa ñu naan tàngale ko café waaw ganaar laytu xale ji nga xam ne ñu ëpp ñu bëree bëri ci lañ njëkkee dégg sëñ Bou Sarr jàmm sëñ Tuubaa nga xam ne ganaar yi moo ko féete woon bi ko soxna may sasee ne ko ganaar yi ma tàmbali laytu xale mu ñaari ganaar yaa ma koy yow la sëñ Tuubaa ba nga dama ko fayal sëñ Bass keroog ba ko sëñ Bass Sarr di wax si ba ko maam jaar wax sëñ Bass moo ko ma doon jóge ba mu ko wax sëñ Bass ne ko baax na man maa wañu ko dellu moo sëñ Sanga Sarr taawam dem Njaañ ba ñu koy jébbalu ko ba ren la ci fanweeri at ak juróom benni at ndax 83 lañ ko tàmbaloon dañ ci fanweeri at ak juróom-ñaar ba mu koy wax dinaa ko yaari ganaar raw daa ko def ñaari ganaar daana ko ñaari junni ñaari ganaar ko soxna may tàmbale mu ne ko daana def ñaari junni ba tax ne bu Laylatul Qadr tàmbalee rek xel yëpp dem seen Bou Sarr jaamu sëñ Tuubaa dem naa dem ba mel ne moomam bis bi kon nag lii daal ndax liñ ci mën a wax lépp defu lu xaj ci ab bis xajut ci ab rajo dañ ciy wax tey boole ko ñu waxaat ci rek kon nag jërëjëf yàlla na ma bàyyi bu sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moo ko fi nekkal tey te képp ko rafet ab xol te baax yéene ko sëñ Moustapha boo ko xamee ak boo ko xamut kon nag noonu mu taalibe yëpp di wuyoo yaakaar sëñ Moustapha jàmm nañ ñaan sëñ Moustapha Sarr mii li bàyyam du nañ ci teg ay fanweeri at bu ko yàlla te yàlla mën na ko te bu ko neexee def ko kon nan ñaan mu def ko ci barke Seex Ahmadu Bamba borom bis ba jërë ngeen jëf nafsi wa diini sumaali wal walaat wa maskani laka wadiyatul abaat